asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki kippaangoog daara yi sëriñ Moussa Ka noo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di am mbégte ci dellusiwaat ci daara ji fas yéena ànd ak yéen baytu bis bi ni nu ko baaxoo defe baytu bis bi nag nu fas ko yéene sof ci mboor mi sëriñ Bay Géey Sylla doon waxtaane mu jëm ci as cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu wa nafaana bi mu mel ni lim tënk ci mboor lépp bu ñëwee ci bayit yi day mel ni sëñ Moussa firndeel na ko indi woon na yooyu yépp ci ay way ci jumaa ji ci raay bi ci wuutu gi sëriñ bi ci dajale murid yi waaye nag ci ay jikko yu tedd yoo xam ne mënees na ko roye ci moom sëriñ Moussa Ka dafa wax ne ma way doomi sëriñ Bamba yi ma yaakaar ba ngeen xam ne sëriñ Bamba moo di muxtaar ma way doomi sëriñ Bamba yi ma yaakaar ba ngeen xam ne sëriñ Bamba moo di muxtaar njëkkeel ahmaduna Moustapha madib taaw ba ngeen xam ne jiw ren wi ngeen bayoon daaw wax ju xóot te làmboo taggu kawe te gànjaru njëkkeel ahmaduna Moustapha madib taaw ba ngeen xam ne jiwu ren wi ngeen bayoon daaw jiwu ren wi moom ngeen bayoon daaw ca tànnoom nga la def Moustapha mu dib taaw mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw ca tànnoom nga la def Moustapha mu dib taaw mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw sëriñ benn ko tànnal ci biiri tànnit jiwu tànn du jur buuse mbaate mbellit sëriñ benn ko tànnal ci biiri tànnit jiwu tànn du jur buuse mbaate mbellit turam waa ka dëppook taar ba éey ne leen kaar nde njool Aminata gën ku dee fi yaakaar turam waa ka dëppook taar ba éey ne leen kaar nde njool Aminata gën ku dee fi yaakaar xalifaam yamu tànnoon ca yow ma najwa ku leen peese mu wat leen ci xeeti taqwa lahu sabqu ma al qurbi ni'ma jaaha xadiimum ni xadiimi rasuli taaha muxiisun wa malaasul wara su booba wazirun wa imaadul wara qutuuba na leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay na leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay ndemoo namp ci meenam ba fer ba mat waay na leen wër ne tafaay Bamba dooma xam baay ndemoo namp ci meenam ba fer ba matwaay ku koy weddi na seet bis ba Bamba wuy jee ñu tëj kër ga fa njaareem ne dun bi day jee borom kun téléphone Moustapha fa ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Tuuba ci kun fa yàkkun ku koy weddi na seet bis ba Bamba wuy jee ñu tëj kër ga fa njaareem ne dun bi day jee borom kun téléphone Moustapha fa ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Tuuba ci kun fa yàkkun tubaab yaak teretang yaaki seexi njaareem mu waar leen te defal leen ba ñëpp farlu tubaab yaak teretang yaaki seexi njaareem mu waar leen te defal leen ba ñëpp farlu keroog daama ko fal xutbu muy xalifaam mu jiital ko ci baatin mu donnu lislaam keroog daama ko fal xutbu muy xalifaam mu jiital ko ci baatin mu donnu lislaam huwal waarisu xaqan abaahu taaja huwal xawsu qadaa lil muridi xaaja fajal xaajo yi faj xaajo yaa ko lamboo te fóotal nu ma faasit yi xol yi lamboo fajal xaajo yi faj xaajo yaa ko lamboo te fóotal nu ma faasit yi xol yi lamboo karaamay desu xarbaax ya yaa ko rangoo mu jébbal la malaanam ñureel nga sangoo
karaamay desu xarbaax ya yaa ko ràngoo mu jébbal la malaanum njureel nga sàngoo yérey Bàmba nga ràngoo mënee fu laa ñaaj te baatin bi nga làmboo mënee fu ko laaj ne leen ndaamu yuqooloom du yokk ay peer nanuy daw di ko raamal roy du niroog piir jumaa ji dugg nag moom ndigal la naax saay saxaar gi dugg nag moom du ngeen amub raay jumaa ji dugg nag moom ndigal la naax saay saxaar gi dugg nag moom du ngeen amub raay karim ubnu karimin fala yu jaara samim ubni samimin fala yu baara ku gëm Bàmba na yeesaat te sàkku jig leer wolof ne ku la ñàkkat moo la ëpp reer bu sun xol yi yaboo dal nde doy nga yaakaar sa mbóot yàlla na fi baawaan ba ñëpp naakaar murid yi di la xaaraan si yàlla buñ sooy sa tool baay bi ne ngal lit fa yàlla bum booy faraid yamu daa bay ci tooli lislaam fabal gob bi te doomal sa saale saw jaam dama sob di ko wax waaye raw nga say maam ku muusaa di sa waykat danga niroog daal ma far noppi ne say ndam xajul ci xirtaas ma far noppi ne say ndam xajul ci xirtaas te jébbal fi sëriñ Fallu Mbàkke aw taas bokk yi yan déggin yan njàngin yan bind lees yi mën a jële jërë ngeen